الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. ما شاء الله صدق الله العظيم. jërëjëf yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis ci soñi jullit yi ñu jàng alxuraan di tartiil muy diibal wa rattil alxuraan tartiilan la alxuraan wax waaye bu diibalee ba pare ñu di ko neexal yonent bi am na xadis boo xam ne day wax ne kuy jàng alxuraan taamu nañ lool mu di ko jàng di neexal baatam waaye moytu na yàq yi ngir moytu na yàq yi nag ci nga jàngee li ñuy wax tajwiid jàng bi day neex nga sàmmoonteeg atte yi jàng alxuraan ba doo xëcc foo warta xëcc doo maas foo warta maas kon jàng tajwiid ak di neexal njàng mi loolu la am solo ci ñuy jàng alxuraan. bayaan bi tey fi ñu koy dooree ci tur tànk yi xam ngeen ni fan yi dimanche bi jàll noo ngi soññi jëmale ci bis le 25 décembre bi nga xëy ni mën nañ ni at mi mooy 27e édition bi mooy ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar ñu koy def bisu jaamu yàlla la bisu wird la bis boo xam ne dañ fiy dajale toog di jàng alxuraan bu ñu ubbee alxuraan ci suba gi ba ngoon gi yëpp dañuy jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yi di ko jàng ay lim yoo xam ne ñetti téeméer fukk ak ñett moo ci ëpp ak yeneen lim am na ñaar fukk ak juróom-ñett waaye ku ñëw rek ñu fi jàng ñëw yëpp xam nañ loolu ñu yeesalaat loolu ci ñëpp waaye yéen tout tànk yi góor-góorlu leen bu baax a baax bisu jaamu yàlla la ñu woote ak soxna yeeg yëpp bis bu ñu jaamu yàlla nag nit du fa ñëw di ko fo wala di fa wonewu wala di fa yëkkati wax wala lenn nit ñi dañ fi ñëw ngir toroxlu dafa bokk ci jaamu yàlla toroxlu al xushuun wal xudu al xushuun mooy ragal yàlla ci sa xol al xudu mooy ragal yàlla yar say cër jaamu yàlla kenn du ko def maanaam di dox weneen doxin woo xam ne bu nekkul ci jaamu yàlla danga koy def loolu baaxul day tax di ngay def ngir yàlla nangu ko loolu day jafe lool ay teggin lañ fi laaj ak képp ku ñëw rawatina yéen ñi ngeen xam ne man ngeen a jàng bu ngeen ñëwee toog leen ci sàppe yi xasida bu ñu wax ne ci lañ toll kenn ku ci ñu jël xasida boobu te lépp luy indi coow des na ko moytandiku loo jamono yi nekk waaye barab yi mel nii dee leen ko moytandiku ndax bis bu ñuy tuddee yàlla malaaka yi Sëriñ Tuubaa wax na ko malaaka yi nga xam ne dañu am yërmande ak jinne yi gëm yàlla dañuy ñëw fekke jataay boobu di déglu si tudd gi ñuy tudd yàlla Sëriñ Tuubaa wax na ko kon dee leen moytandiku bis yu mel nii nga ñëw fi muy soxna yi muy yenn ci sang yi wala ak tout tànk yi ngeen ñëw di coow loolu baaxul kenn du ñëw di wut suñu baax ba noppi di fa jëlee loo xam ne bi ab safaan la donte la bis yu mel ni moom yàlla yërmande ji yaatal na ko lool waaye di leen moytandiku su ngeen ñëwee ci bis yu mel nii di fa coow wala ngeen di fo wala ngeen nekk ci biti ci mbedd mi ku bëgg a jàll du mën a jàll wala tubaab yi dafa jaar naa ñoom du ngi woote bis nangam déedéet dañ fay woote bésu jaamu yàlla jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi ñaan fi yàlla sàkku fi yàlla fajal na suñu aajo wóote wuñ fi leneen wóot ku am leneen bu dee téléphone am yow téléphone bi ngay jaayee di wane ne am naa téléphone boo gëstoo sa ndijoor da ngay gis ku la gën la téléphone foofu ëppale la ko bu ak lu manti doon fii wóote wuñ fi leen lu may jàng xasida ak ñaan ci yàlla ak jéggul yàlla loolu lañ fi woote kon na ko ñëpp bàyyi xel yéen tout tànk yi bu ngeen ñëwee su fekkee jàngoo ngay wër ci mbooloo mi boo gisee benn kaas bu rot nga jël ko boo gisee fa tax nga set nettoyé ko boo mënee jël di servir nit ñi nga servir nit ñi waaye nekk ci biti di coow ko yooyu bëgguñu ko fi tey aay nañ ko naka jekk waaye bis bii la gën a rawati beneen bi ci topp moo xëy ni mu loo xamante ni bi tam mag ñëpp war nañ ko bàyyi xel ak tout tànk yi ñëpp mooy reggaay bu bari ab reggaay baaxut ci ab jullit yonent bi nee na doomu aadama duyul ndab mu fees
lu gën a nekk ci moom xatira muy danger biiram. Sëñ Tuubaa lim na fukki yëf yoo xamante ni bi ci lettre bi ñu bindal li muy dem ci géej gi lenn lu ci nekk war naa tax nit ki moytu reggaay bu bari. dëgg la ku lekk ku xiif boo fii xiifee da ngaa war a lekk waaye ni ñuy nattee ab reggaay ak ku xiif bala ngaa lekk na nga xiif te bala ngaa yëg ni yaa ngi regg na nga bàyyi. doomu aadama yonent bi dafa wax ni dafa war a xaaj biiram ñetti xaaj benn bi mu ci dugal aw ñam benn gi ak naan benn bi mu bàyyi espace boo xam ne ci lay noyyee. Sëñ Tuubaa nag bi muy lim yëf yi nga xamante ni ab reggaay bari na bu dama ko tënk rek yéen tout tànk yi ci seen wàll mooy gis nga reggaay day yàq am xel. soo gisee nit koo xam ne toujours ñu ngi bëgg di regg am xelam duutu mën a jàpp lu bari. ab reggaay bu fekkee ni da ngaa mokkal alxuraan te du jamono yeeg yaa ngi bëgg di regg day dem ba yàq sa mokkal. ab reggaay day dem ba duutoo mën a mokkal dara waaye bu dee ci ni mag yi reggaay day yëkkati bànneex te bànneex bi mën na laa jub yóbbu nga def ci loo xam ni waru ko def yu bare bare sëñ bi lim ko waaye bi ci gën a doy waar nag mooy sëñ bi ci téere bi dafay wax ni reggaay day tax nit ki bu demee ci sakkaratul mawt bu demee ba war a génn àdduna kem nit ki ni mu doon bànneexu ci àdduna noonu la sukkuraatam di méttee ndekete nit dina métti sukkuraat yàgg sukkuraat ñëpp di naan kii dem daanaka ni moom bu fi jógee moo gën te la ko waral noonu doon bànneexu ci àddina bànneex yu bari yi yooyu nañ ko moytu ni ko baax a baax xam na incha allah bàyyaa ñi def par àjjuma bu nekk jombu dinañ ci gën a leeral yooyu nga xam ne sëñ bi wax na ko te di ko moytu ni ko loo jullit yépp mu mat a bàyyi xel nit boo dee lekk bala ngaa regg bàyyi te bala ngaa lekk na nga xiif loolu mooy li baax ci li yaram loolu mooy baax ci sa dund tey ëllëg kon góorgóorlu leen ci bu baax a baax mbay ak tarjama bi loxo bi daaya ngir mbokk yi nga xëy ni bii rawatina tout tànk yi mën na cee jariñu boo ci mënee def itam comme reggaay bi ni ñu ko waxee yow tam nga yokkaale incha allah. Assalamualaikum. Oggi sono parlato, dato che saremo nel 25, un giorno speciale per noi, in cui veniamo qua per pregare il nostro Signore. È un giorno molto importante per noi, quindi se veniamo qua cerchiamo di venire qua per imparare a leggere il Corano e ascoltare. Se non sappiamo leggerlo, veniamo qua, ascoltiamo, aiutiamo a pulire o quelli in cucina a servire. Perché è un giorno speciale per noi, veniamo qua non per fare casino o comportarci male o fare altro. Quindi se veniamo qua, soprattutto noi ragazzi, cerchiamo di stare qua dentro, sederci, ascoltare, leggere il Corano il più possibile, senza stare fuori a fare casini o venire qua per farsi vedere, farsi notare, perché è un giorno speciale per noi. Quindi quando veniamo qua, siamo qua seduti, non facciamo casini e non portiamo problemi fuori ai nostri genitori. Assalamu alaikum. Anche soprattutto per i telefoni cerchiamo di spegnerli o se possiamo anche di lasciarli a casa, perché fino alle 9, dalle 9 al pomeriggio possiamo stare senza stare a utilizzarlo o fare rumore con il telefono. Assalamu alaikum.